صلي يا ربنا وسلما هلما هو للخلق رحمة وشفاء سرحت قومه هبائل بغي مدها المكر منهم ودهاء فأتتهم خيل إلى الهرب تقتال للخيل في الوقاء خيلاء قصدت فيهم القنا خوافيت تهني منها ما شانها الإتاء. léegi nag mu dikk ci fathu makkata ak njéggal gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal na ko noonam ya gannaaw bi mu doon jekkoo njekku ko xattan te loolu mooy jéggale piir jéggali mooy koo xam ne dégg nga tooñoon na la nga jekku ko ci béréb boo xam ne xattoon nga koo def loola soob nga daal di ko baal ngir yàlla loolu mooy njéggali. fatu makkata nag yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wasallam def na ko mook ay saabaam ci xatam juróom-ñeenteel ma ca gàddaay ga ñii ne ci xatam fukkeel ma dégg nga gannaaw bi nga xamee ne def nañ Hudaybiya dégg nga ca déwén sa nag bi la dellu si ci umratul xada ci la defee fatu makkata. léegi nag booba yonent sallallahu alayhi wasallam xam na doole lool dégg nga kóllëre giñ kóllërante woon no Kuraysa ne dootuñ xeexati képp koo xam ne jébbalu na ci yonent bi jógee foofa daw ñëw ci moom dana leen ko jébbal waaye moom ku jébbalu woon jógee Medina daw dégg nga ku jógee foofa ñëw ci moom dana leen ko dellu ñoom na koo xam ne dafa jógee fii dem ñoom duñ ko dellu du dellu si ñu nekk ci loolu ay xat gannaaw ga nag ñi nga xam ne dañoo ay giir lañu woon ñi nga xam ne ñoo yonent bi ñoom ñoo xàndoon dégg nga ñoo géñoo woon daal di xàndoo Quraysh it am na yeneen giir yoo xam ne ñoo ma xàndoon genn giir goo xam ne ci giir gi géñoo woon ak yonent bi la dégg nga waa Quraysh daal di ci rey kenn ci tooñ loola moom moo waral firi kóllëre léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam fas yéenaa def fatu makkata yóbbu fa ab armée boo xam ne toll nañ ci fukki junni ak ñaar dégg nga ci ay soldat keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ngi war gëlëman gi ñuy wax xat baawu ñi ne gëlëm gi ñuy wax xas waa wala war waaye lu ci mënta ka am daal gëlëm la waroon ma ngi ci togg sëtam boo xam ne doomi Saynabu la dañuy wax Aliyun ibnu Abul Hazi moom la toggoon ca gëlëm moom googu dégg nga bëccëg a weeru koor la xoon it nee na dem na ba ay côté takkusaan yonent sallallahu alayhi wasallam daal di dagg yëkkati potam ndox ba ñëpp di koy gis mu daal di ko naan ba mu jeex saaba yi xam ñenn ci ñoom daal di dagg ñeneen ñi nag daal di ne comme li des ci mu jant so bëreetut ñoom jarut ñuy dagg yàlla daal di renforcer tàngoor bi ñoom ñëpp ñu mar ba mar bi commencé di leen xalak ñu daal di xam seen njaboot yi di leen yuux yonent sallallahu alayhi wasallam daal dina lan la ñu ne ñii de bi nga daggee ñoo wax li des ci kii bi bëreetul ñoom jarul ñooy dëgg dégg nga marwa moo metti ci ñoom nag ba ñu xam seen njaboot yi di leen yuuxu yonent bi ne ulaykal xusaat mooy kat yaa ngóog bi nga xamee ne nag léegi loola xew na dégg nga yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw ba jub mag mu daal di fa tànt daal di fa nekk mook saabam yi Abu Sufyaan dafa rëbbi woon nag wala dafa génnoon daal ci Makka daal mu ngi ànd ak Abbas ibnu Abdul Muttalib dégg nga moom Abu Sufyaan mu seen safara yi nag leen taal yonent bi dafa ne bi mu xaajee par armée fa leen a xaaj fukki groupe ak ñaar la leen xaaj groupe dégg nga waa Makka waa Muhaajiriin seen ab groupe Ansaar seen ab groupe Ahlul Bayt seen ab groupe yeneen giir yi nga xam ne ñoom it dañoo jébbalu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ci nekk mu defal seen groupe bañ mat fukki groupe ak ñaar mu ne ñu nekk nag nañ taxani groupe gu ci nekk ku nekk ci ñoom na nga taxañ aw saay bu mag su ñëwee ci guddi gi ñu taal yëpp buñ ko taalee foo tollu di seen sebba bi léegi nag yonent Abu Sufyaan daal di seen safara bi daal dina safara bii mooy seen di Abbas safaraw lan la Abbas daal dina ko xam naa safaraw ceeb la mu ne déet safaraw ceeb du mel nii mu ne xam naa safaraw ngane la mu ne safaraw ngane la du mel nii mu ne xam naa safaraw lël la mu ne safaraw lël it du mel nii dégg nga mu daal dina Abbas ne ko toskare neel na la de
Muhammad andil na la armée boo xam ne tey doo ko mën a dékku da ngeen jébbalu yéen ñëpp wala ngeen gis bidiw bëccëg mu daal dina léegi nag lan moo ciy pexe mu ne kanaa nga dem jébbalu rek loolu donc moo ciy pexe mu ngi Abbas mu ngi waroon baax la bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abbas daal du ko ci togg ba mu ñëw bi ñu ñëwee nag ñu romb sorlaar yi nag ñu ngi maaj noonu ci guddi gi ñu ngi maaj di maaj di wéy di wax laa ilaaha illallah dégg nga ñu daal di leen am ñu leen yornu ñu ne baax la bi de ki ci nekk Abbas la waaye ki ci baax la bi yonent bi la Abbas ko war waaye ki mu togg kan la ñu ne Abu Sufyaan kum romb doo wax dara bañ romb Seydina Omar mu daal dina Abbas mu ne ak kooku de moom kenn du ko wax dara baax la bi rek baax la bi yonent bi la waaye Abu Sufyaan noonu daf yonent sallallahu alayhi wasallam ka xam ne moo ko gën a bañ du ma ko tey moom foog ma war ko bidiw bët Omar daal di topp seen gannaaw Abbas daal di dàq Abbas daal di ko seen daal di ne gis nga Omar Mali ma ngi li muy njëkkantu yëpp pour xàgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour ñaan ko ndigal pour yonent daal di bu ko yonent joxee ndigal xamal ne dana la rey doo mucc mu daal di ne waaw kon nag nga yóbbural doo dawal Abbas daal di dàq ñu jiit la ñu njëkkalante ko Omar bi ñëwee ba dugg ci bunta bi ci biir néeg bi rek Seydina Omar daal di dugg si comme Abbas mbokkam yonent bi la sallallahu alayhi wasallam ci Banu Hashim la Abu Sufyan yi seen mbokk la ndax Abu Sufyan dégg nga maamam Abu Sufyan ibnu Harbin ibnu Abdu Samsi ibnu Abdu Manaf kon ñoom seen askan ci Abdu Manaf la ñuy dajee kon seen mbokkal ay doomi bàyyi lañ dégg nga mu daal di léegi nag bi Seydina Omar duggee rek Abbas fekk ko ci biti mayuma kenn mu dugg fi bu fekkoon ne dab ngeen ko de bu ngeen ko reyee bu boobaa moom mooy perte waaye comme xas nañ ba dugg si fii ci biti yéen ñëpp gis ngeen yéen kii kum ci doon seen mbokk kenn ci yéen du d'accord pour ñu rey ko ñun nag suñ mbokk la ñun duñ d'accord pour ngeen di ko rey léegi nag mu ñëw ci yonente sallallahu alayhi wasallam yonente bi daal dina ko Abu Sufyan ba léegi gëmoo ne man yonente yàlla la mu ne maa ngi koy commencé gëm de waaye ba léegi xam na nekk ci sama xol mu ne ko jébbalul mu bañ a jébbal mu daal dina léegi baleen ko ba suba mu ne Abbas àndal ak moom ba suba ñoom ñu ngi biti Makka duggugun Makka ci ëllëg sa lañ war a dugg Makka moom mu dem fanaani Makka moom Abu Sufyan ànd ak Seydina Abbas bi mu demee fanaani Makka ba ci guddi gi muy waxtaan ak jabaram hey Muhammad mu le xaw ma nan lay def ak moom su ma mënoon a dem ba joti ci réewu tubaab yi ban jox ma ay soldat jox ma ay ngannaay ak yóbbal yoo xam ne dinaa ko mën a xeex ak Muhammad konoon di loolu dinaa ko gërëm ci ëllëg sa mu del si at ànd ak Abbas mu ñëw toog rek yonent bi daal di ne hey bu ma mënoon a dem ba ci réewu tubaab yi dégg nga bañ jox ma ay soldat dimbalee ma ci ay ngannaay ba mu mën a xeex ak Muhammad mu ne loolu ka la ko wax yonent sallallahu alayhi wasallam sama borom moom ma ko yëgal mu daal dina borom boobu mën a tay muy sama borom moom waaw daal di dugg ci diine l'islam keroog Fatu Makka la dugg ci diine l'islam dégg nga ci ëllëg sa nag lañ dugg Makka biñ duggee Makka ñu ngi jaar mbeddam xajoon waaw kay soxna ñu ngi jaar xajoon lu mooy Xaalid ibnul Walid ak armée bi ma àndagoon ak groupe bi ma àndagoon ak ñoom ñu ngi jaaree mbeddam Kudaa dégg nga moo tax xajoon dafa tekkeeral dara xewuf yonent ki saabam rek ñoom ñoo fi daan jaar waa Quraysh sa kenn génnul Kudaa daal la xam ña génnoon doon jéem a xeex ñooñu Xaalid ibnul Walid moo xeex ak ñoom te ñooñu itam ñu néew lañu woon dana ko wax ci biit dana wax ne xajoon dafa dattu keroog waaye nag Kudaa moom joxee na waaye lu néew la joxee dégg nga yonent sallallahu alayhi wasallam noonu la def ak ñoom ñoo daal di leen jàpp ñoom ñëpp daal di leen gaar ci benn béréb yonent moom jëm ca Kaaba ga pour toji xërëm yi yàlla jox ko aaya qul jaal haqq wa saqal baatil innal baatila kaana zahuuqan xërëm ak ab yar bi bu ko ci jàngee xërëm bu mu ko dóor rek mu daanu toj daal di tasaaroo dégg nga ba mu des xërëm gi mujj gi nag moom dafa toog yonent bu yootoo du ko jot Seydina Aliyu daal di ne karaama daal di la yëkkati daal di la tungoom mu daal di ne déedéet yow doo ma mën a yëkkati ndax man xattunoo ma ndax yonent sallallahu alayhi wasallam bépp mbindeefu yàlla moo ko ëpp doole fukki malaaka la yore dégg nga mu daal di yëkkati Seydina Aliyu ne bi ma yonent yëkkatee xaggan kowe naa kowe goo xam ne bu fekkoon ne asamaan xam na ay ganaar dinaa wax ne dégg naa seen sab ya dégg nga mu daal di ko yonent bi daal di ko roof sirru bi mu daal di wax loolu dégg nga xelam nga daal di daam waaye nag lu jiitu loolu nag dañoo ñëw fekk kaaba gi dañ koo tëj
ki yore woon caabi Kaaba ga mooy Ousmane ibnu Talhat Ousmane ibnu Talhat daal di bokk caabi ji daal di yéeg ci kaw Kaaba ga ne kenn du jox caabi ji kenn dégg nga Seydina Aliou daal di ko fekk ci kaw Kaaba ga daal di yéeg fekke ko ci daal di ko dóor ba rawaañ loxo bi nangu caabi ji ñu daal di ko tijji biñ ko tijjee bañ def li ñuy def ba pare yonent bi ne nañ delloo Ousmane ibnu Talhat caabi ji parce que Ousmane moom léegi mer na moom ba dellu këram moom jàppuñ ko woon mu ne nuñ delloo nañ ko delloo comme kilifa gu nekk xam na ñu koy gën a njaboot ci ñemee tey ci njabootam am na ñu ko ciy gën a ñeme yonent bi ñi ko ñemee woon daal dina duute daal ñoom duñ delloo caabi ji dégg nga Seydina Omar ak ñu demee noonu aaya daal di wàcc inna laa ya'murukum an tu'addul amaanaati ilaa ahlihaa yàlla ma ngi leen di digal ngeen delloo kóllëre ñi ko yore woon caabi gi daal bëgg néegi Kaaba gi ci Banu Abdu Daar la ma sa nekk da ngeen leen ko delloo ñu delloo ko ñu jox ko Seydina Aliou mu dem bëgg ko jox Ousmane ibnu Talhat Ousmane du ko nangu caabi joo xam ne ñu ko ci door ba pare doo ko nangu moom ngotam dootu ko mayu ko Seydina Aliou ndax dina xay caabi ji ñun ñoo la ko gën a bañ a delloo si ànd ak sa toroxte ak bakkan so yàlla waxutoon nañ ko delloo si yaakaar ngeen dañ ko delloo si mu ne nga ne lan mu ne suñ borom moom moo wàcce aaya ci yow ne nañ la delloo si caabi ji loolu tax mu dellu mu ne man mu xeebu mi xeefeer bu bon aaya di wàcce ci ban kon yàlla xam nam daal di dugg ci diine l'islam fatu makkata googu nag lay nettali mu ne saraxat nërmeel na xaw ma woo nitu yonent ba mooy Quraysh xabaa ilu baxin buumi mbew mbooti maddaxaa tàllal na buum yi almagru pexe min hum ci ñoom waddahaawu ak rafet ak xalaat gi seen xalaat yu rafet yin daan xalaatantee ci biit xalaat yu rafet yéen jàpp na rafet na waaye xalaat boo xam ne fexeel yonent bi la ak jéem ko noonu rafetut waaye ñoom rafet na ci ñoom biñ koy def dégg nga mu ne buumi mbewte li ko tàllal ci ñoom mooy pexe gi nga xam ne moom lañ doon pexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di daje di defante ay xalaat pour jéem a faagaagal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo leen loolu nag moom moo leen nërmeel moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam prépare leen ba jekku leen andil leen armée boo xam ne mënuñ ko dékku mu ne fa atathum dikkal na leen xaylun ay fas yoo xam ne taxtaalu dañuy tiitaru ilal har bi ci xare walil xayli neel na fas fil waqaa ci mbambiroy xare xuylaawun ak damu dégg nga andi leen ay fas yoo xam ne dañuy tiitaru ci xare te bu ñuy xaree dañuy mel ni ñuy damm di rëy rëylu kon nga xam ne ñooy yëgun dara ci seen bopp lim na ma ci fas yi mooy saaba yoo xam ne ay jàmbaar lañ bu ñuy xaree sax comme ñoom li ñuy def dañ ko mën dañuy damuwaale ci biir mu ne xasadat jam na dégg nga xasadat jam na fii him ci seen yaram yi alkanaa guntux ya xawaa fi tax ni xaafiye yi dëbb dégg nga min haa ci xaafiye yi maasaanaha ayibalu ko al itaawu baamu dégg nga de mu ne ci seen gannaaw yi ñoom yéeféer yooyu saaba yi waxtu wan dajeeg ñoom ci xare dañ leen jam ay xaafiye yoo xam ne xaafiye yi jam la nag dégg nga de xaafiye mooy fi way du daanoo ñoom nag xaafiye yi ni def mooy jam giñ leen di jam mu ne seen xaafiye yooyu de baamu itaawu ñaawulu ko dafa am lu ñuy tuddee itaawu ci xaroot mooy nga sa bayti bi fi nga ko daaneelee fi nga daaneelee xaafiye bi nga andiwaat beneen bayti boo xam ne moom itam même baat boobu la dégg nga te fekk seen lafsu bi ak seen maanaa bi benn la te matul juróom-ñaari bayti bu boobaa loolu ayib la su fekkoon ne lafsu bi benn la waaye maanaa bu benn wala maanaa bi benn la waaye lafsu bi du benn doonte matul juróom-ñaari baytu loolu du ayib dégg nga de moo tax boo demee ca burdaam ba ci jeexalum da nga fa fekk ñetti karam yi yu toflante waaye ñetti karam yi benn bokkut ak moromam li ñuy firi benn bokkut ak moromam maanaam looloo tax ay nekkut ayib waaye suñ bokkoon firi wala ñu bokk tabaat bi benn la kon bu boobaa day nekk ayib feeg matul juróom-ñaar mu ñëwoon ñoom nag seen xaafiye yi nekkut ayib parce que bu dee xeex la bu dee ci wéy la loolu itaawu ayib la waaye béykee ci xeex la dut ayib nga boo dooree xeex kay boo dooree fi nga dooroon ngay gaaw a gañe dégg nga wax moo tax mu ne masaana ayibulu ko al itaawu ga mooy baamu ga wa asaarat jeqi na bi ardi makkata ci suuf si makka naqaxaan poussière sun na jortoof na anal xudwa naka suba ga min ha ca poussière ba xisaawun ngoon la mu ne seen fas ya keroog bindu gee makka dañ faa jeqi ak suba la de waaye dañ faa jeqi poussière ba dafa lëndëm ba da ngay yaakaar na marax la dégg nga wax bi ngir bëri ay nit ak i fas ki gélam moo tax mu ne ax jamat dattu na hindahoo ca poussière ca pënd ba li tax fay mu ne minha dafa ko delloo ci dégg nga xëbaratu ji firi pënd
ji firi pënd xam nga foofu day am taawu tanis waaye bi mu ne hindohoo nag dafa koy delloo ci naxa poussière dégg nga de ahjama dattu na hindohoo poussière ba alhajoonu hajoon wa ak daa tekkeeral na kudaawun kudaa inda ixdaa yi ci joxe xam alxalila lu ñëw loolu mooy li ma la waxoon sànq hajoon moom dafa dattu dara xewu fa yonente ba rek moo fa jaar sallallahu alayhi wa sallam ak isaabam ñi jaaree woon mbeddam kudaa nag mooy groupe bi nga xam ne Xaalid ibnu Walid ci la nekk ñoom ñoo xeex tuuti wadahat xalang na aw joxan ay jëmma bi haa ca mag wa bu yootan ay néeg mun la yokkateef na min haa ci moom al ikfaawu fegu ga wal ixwaawu ak ñàkk ga mu ne xalag nañ fa ay jëmm xalag nañ fa ay këritam rappal leen keroog ñoom ñëpp fegu nañ waaye ñoom ñëpp ñàkk nañ seeni kër ak lu ñu xamoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom na leen keroog ngir gaña mu ne fa daxaw léegi nag ñu dajalee leen ñoom ñëpp góor ñi ak jigéen ñi xale ak mag ñi ci benn béréb ngir yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu defee li muy def ba pare ñëw war a xattee ci ñoom li muy xattee ci ñoom benn mu baxal leen wala mu laaj ci ñoom jot wala mu jaamule leen wala mu rey leen ñoom ñëpp loolu laa waxoon démb ñu nga jàpp ci jaar ci xare ñeenti xatte yooyu moom moo ci am mu ne fa daxaw xoo nañ axlamal bariyati gën caa ànd ak sago ci mbindeef wala afu njëggal jawaabul halimi mooy tontu ko ànd ak sagoom wala ixdaaw ak dummóoy ko ànd ak sagoom te gën ñëpp tontoom daal mooy njëggale rek ak dummóoy mooy fàtte li nga ko defoon ci lu ñaaw naasa doohu jépp taan nañ ko alqurba jegee ñaale ga allati ga nga xam ne min Quraysa tukkee na ci Quraysa xataa doog na jege ñaale ga nag attiraatu noonoo ga wasan xaw ak mbañal ga ba yonent bi ñëwee nag ñu génnal ko daldi ne yow de suñ mbokk nga suñ mbokk mu jegeen ñoo bokk lépp ndaxte Quraysa genn géñulu baal nu ngir yàlla te yonent bi fa leen a laaj lan nga yaakaare danaa leen ko def tey ñu ne ko yow de ku baax nga doomi mbokk mu baax mu ne danaa wax ne danaa wax comme li sama mbokk mu Yusuf waxoon mbokk mi la tasriba alaykumul yawm dégg nga mu ne tey du ma leen yedd sax dégg nga de tey du ma leen yedd sax loolu la wax dégg nga de waxut baxal naa leen de dafa ne la tasriba alaykum parce que bu waxoon baxal naa leen kon fay mel ni fàttaliku na ñaawteef ba di wane ne defoon nañ ko lu ñaaw waaye baxal na leen ko waaye fàttaliku ci ñaawteef gi sax dafa leen a wax rek tey duñ leen yedd sax dégg nga de mu ne fa xafa jéggale na af fa qadirin jéggal ak aji hattan lam yu qannisu nangalu ko xale yim ci ñoom bi ma mada ci li wéyoon ixraawun ak xiir mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam jéggal na leen jéggalu ko hatta koo xam ne jàpp na am noona ba hattan koo def lu ko neex jéggal na leen jéggal koo xam ne dara li wéyoon naxalu ko waaye xiir gi nga xam ne ñenn ci gaa yi ñu ngi koy xiir pour mu fayeeku moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam fekk si fu leen ci loola dégg nga de wa isa kaana ndem nekk na alxatfu dagg ga wal waslu ak jokk ga lillahi neel yàlla tasaawi tasaawaa xemoo na dana xemoo ak taxrib bu jegeel ga wal ixsaaw ak soral ga fekkee nit koo xam ne lu mu dëgg jokk yàlla tax mu jokk ko lu mu dëgg itam yàlla moo tax mu dëgg ko kon kooku jegeel ak sorel lépp xem ci moom parce que lu mu def rek yàllaa ko def loolu wa sawaawun aji xemoo la xali ci moom fii ma ataaw ci li koy dikkal min si waaw ku dun moom almalaama yeddanga wal irraaw ak xaabaabal ci tagg moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëw di koy yedd ak di koy wax lu bon wala nit ñëw di koy tagg bay xaabaabal ci tagg loolu xem képp ci moom ni nga xamee ne du mer ci ak yedda nga it du noonu itam nga du bég ci du kontaan ci ku koy tagg parce que moom lépp lu mu def rek yàlla tax mu def ko xaama walaw an intiqaamuhu bu fekkoon ne ak fayeekoom li hawa nafsi ngir bànneexu bakkan la daama dana sax xatihatun ak dogo wa jëfaawun ak becc nga su fekkee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafay fayoxante ngir bànneexu bakkan boo xam ne amaaratun bi sooy la konoon dogoo ga ak becc ngalante ga day sax ba faw ci digganteem ak Quraysh waaye du moom bakkan boobu xamu ko lépp lu mu def rek yàlla moom moo tax mu def ko comme nag yàlla moom moo tax mu def ko yàlla gërëmal na ko dogoo gi mu dogoo xoon Quraysh bi nekkee ay noonu yàlla ne duñ topp yàlla dégg nga topp seen bànneexi bakkan waaye biñ nangoo dugg ci diine l'islam keroog fatu Makka yonent bi dafa leen a jokkaat kon dagg gi mu leen doggoon première ngir mooy gi nii mooy yàlla gërëm na dagg googu jokka gi mu leen jokkaat léegi nii yàlla gërëm na ko ñaar yëpp ngërëmaane la ci am xaamut taxaw na lillahi neel yàlla fil umur ci mbir yëpp fa ci sabu sóor arda gërëm na allahu yàlla minu ci yonent bi te bàyyi nu dogooga foofu faawun ak matal ko la rek fii lu woo jëfam kullu lépp jamilun lu rafet la waxal yéen dawu déet muy toq al inaaw ndab ilaa bi ma xawaaw lu mooy la ca ne mooy li mu làq ndab daal la ca nekk rek lay toq nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëfam yëpp lépp lu rafet la dundam benn fóot amu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dus la nag noonu la
ndab lu ca nekk bu feesee bu feesee bay tuur la ca nekk rek lay mooy tuur wala bu bënnee la ca nekk rek lay génnee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom itam xolam bi moom moo sell lépp aw yiw la moo tax li muy tuur ci cër yi di koy def yiw lay doon naka noonu safaan ba képp ndab li lim ci na moom mooy xol bi dégg nga xol ba la ca nekk la cay rullante ko loola rek moom mooy feeñ mooy génn ci mooy génn ci cër yi di koy jëfee moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom xolam nag lu baax rek moom moo ci nekk waxoon na la ko ca gannaaw taxurut nafsu bakkan bi dafa mat moom moo tax dégg nga du def du xalaat lu bon du def njombe moo tax mu ne arraba sikkiri loona assaamihina way jégge yi bu mbaay loona jaayu loona assaamihina way jégluy sikkiru hulaaw tudda kowem gi yàlla rahin kaw teef sàngara maalat joo xam ne jàngaloona bii ci moom an nu dimaaw naanaale dégg nga de mu ne tudda mbiram yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jikkoom yu kowe yi nga xam ne yàlla jox na ko mu ne loolu de dafay sawarloo te dafay jaayuloo dafay bégloo ñi nga xam ne dañ koo sopp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mooy sàngara si gën a neex ci gaa yi nga xam ne ñoom dara nekkatul ci seen xol yi lu mooy cofeel ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne nag moom nga ne ko léegi kooku kan la koo xam ne suñ tuddee ay mbiram rek ñi ko sopp ñëpp daal di jaayu mu ne annabiyu lu muyu fa nattale mubtada ji huwa annabiyu lu muyu annabiyu mooy yonent ba al lu muyu ka nga xam ne lu muyu la munta jàng munta bind axla mu nag waaye nag ànd ak loolu axla mu man moo gën a xam ci ka nga xam ne asna de wéet na anu ci moom arruwaatu solo yi wala kama ak borom xam-xam yi mboolem ñuy solo li ñuy bind wala ñoo xam ne dañoo xam-xam rek boo xam ne xam-xamab leer la yonente sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo leen ci gën a xam ànd ak loolu lépp lu muyu la léegi nag mu ngi ñëw ci xaj gi nga xam ne moom Busri yu xaj na ko ak siyaare gi nga xam ne siyaare na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali doxam bi nga xam ne dox na ko itam jógee Misra jëm Makka ñu taxaw foofu Allahu a'lam